dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب البيت والعجب منشل الوحي والآيات والكتب بدأت النشمية بالحمد لله مفتتحا كما أتى في افتتاح السكر والكتب وبالصلاة على الهادي أشرفه محمد أشرف الأحراب والعجم أما بعد أيها الإخوة الكرام أسد عجل نعيكم بتحية الإسلام من هند الله مباركة طيبة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Mbacké alxalifatul aam li taifatil muridiya sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér waaye nag di nuyu mboolem kilifa diine yi ak kilifa aada yi di ñaan réew mii di Sénégal yal na fi yàlla sotti jàmm di ñaanal bu baax Cheikh Abdoulahi yàllay buur xalifa Sëriñ Mamoor Jaara borom saam suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér mbokk yi ñu fàttalente ak yéen ci benn tomb ndax fa sakkirina shikra tanfa'ul mu'minin fàttali day dana jariñ ab jullit waaye dana ko yokk lii di ngëm yàlla te bu ñuy fàttali fàttali ñépp moo tax waaye dañ ciy dolli ñi nga xam ne xamuñu nanu góorgóorlu seen kéemtulaay kàttan ñu dem laaj ñi xam ndax fasalu ahla sikri in kuntum laa ta'lamun yow mi xamul amoo lay yàlla daf la wax ne la yow mi xamul demal nga laaj ñi xam ñu xamal la yonent bi jàngale ñu laaj ñi xamul ñu xamal ñu loolu moo tax suñu borom yónni ñu ay yonent ñu ñuy orienté dañuy wommat jëmiñ ci lu baax dinu moytu loolu bon diñu xamal sawara dina xamal àjjana dina wax bu ngeen jaaree fii da ngeen am ngërëmul yàlla waaye su ngeen wàccee yoon wii da ngeen ñàkk ngërëmul yàlla mbokk yi ñu nekk ci jamono joo xam ne nag jamono ju doy waar la ci lan jamono ju metti waaye réew mu metti ci niñ koy waxe ci ni ko nit ñi jàngate waaye mettiwaay gi lan la mooy ci alalu àdduna côté dund ñi am ba géejal ñi ñàkk ba yoruñu dara ñi am loo xeen mën nañoo dundal téeméeri nit bis bu nekk te lañ yor di jeex waaye sunu boroom subhaanahu wa taala sàkke jamono noonu faw ñi dañuy am ñi ñàkk ndax ñi am la yàlla yabal ñuy jaamu yàlla ci ñi ñàkk waaye bu ñu demee ba nga xam ne ndimbal yaakaaru duñ ko ci yàlla subhaanahu wa taala ñenn ñi mel ni man yaakaaru ndimbal ci yàlla subhaanahu wa taala ci kun ko yaakaar ci nit te wallaahi nit ka nga jóg di ko yaakaar ci moom ndimbal kooku day sunu borom subhaanahu wa taala nee na faw bis dana ñëw dana la mos a dimbale kon bul xeeb sa bopp mukk ci ngir sàkku ci nit ndimbal ngir mu jariñ la mbokk yi ñu nekk ci weer woo xam ne weeru tabaski la tabaski di ponk di luñ war a jëfee muy sunna mu xakkada ci islaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko jëfe digle ci ñu koy jëfe waaye mbokk yi nañu bàyyi xel ne tabaski sunna la soo xam ne soo ko bàyyee doo am bàkkaar waaye soo ko defee di nga am tuyaaba kon ki nga xam ne tey mi ngi ci kër gi yàlla dogal mu bëgg a tabaski amut lu mu tabaskee kooku day mbokk yi tabaski wàcc na la dañ ne la sax boo ko amee te defoo ko doo ci am bàkkaar kon nag
boo ko amul te defoo ko tabaski daf lay daal di wàcc. kon jërul di sonn, jërul di leb te doo mën a fay, jërul di jaay sa alal bu paasee ngay sonn. waaye nan la tollool ci soo ko amee def ko, soo ko amul amal yéene def ko. waaye ñu bàyyi xel ne du farata. soxna yi nga xam ne ñi ngi ci nekk, boroom kër yi jamono yi xam naa ne bopp yi bari jaxasoo na. ndax lan? sama soxna si, sama tabaski mi, xale yi ñëw fii, nañu bàyyi xel ne benn bis la te day jàll. bari waa nañoo xam ne dinañ tabaski suuru tabaski ba jant soo, xar mi ñu doon lekk du leen sax dara. ndax lan? ay bor yu gàll ci seenu loos ñu war koo fay suba. waaye lan moo taxoon ñu koy def? ngir bëggal seeni njaboot, waaye ngir ragal ay wax ci seen biir kër, rawatina ki nga xam ne moo nekk seen soxna. kon soxna yi na ngeen wàññil boroom kër yi sart yi ci bu nu ko mënul. na ngeen leen yërëm, na ngeen leen jàppale, ndax da ngeen di xam ne tabaski ñëw na te dana paase, te bis bu ñëw dana paase, te itam yeneen soxlaa ngi ci kanam. kon ki nga xam ne am na tabaski na jënd tabaski, ki amul tabaski tabaski wàcc na ko, waaye na dem bu su mënee na dem peese ji ndawal. saxaaba yi daan nañ peese ndawal ci di ko tabaskee. ngir lan? togg ngir ak njabootam lekk, ngir ñu bañ a génn dem fenn. te xam ngeen ne ginnaaw yonent bi saxaaba yi la, ñoo topp ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. lépp luñ def dañ ci jubloo jàngale. ñaareelu tomb bi mooy tabaski dañ koo jël jàpp ne xar rek mooy tabaski. fa tabarakallahu, xar rek mooy tabaski. déedéet mbokk yi, bëy manis na koo tabaskee. bëy manis na koo tabaskee. loolu damay dellu ginnaaw ci imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi tey jàngale, tey taxaw ci minbar yi di xutba ñu leen di dégg. al minbaru taalimin wa taalim, di jàngale ngir lu dem ci boppi nit ñi. nañu jàngal mbokk yi ne leen tabaski bëy mënis na koo tabaskee. waaye tey bari na boroom kër yoo xam ne am nañ kersa wammat bëy dugal ko seen biir kër. waaye kan moo mën a tax ñu amu fitam? mooy imaam bu nu gis rek mu jënd bëy wammat dugg biir këram daa di ren di wane ne bëy mënis na koo tabaskee. waaye nañu jàppale ñi néew doole, nañu gestu ñi nga xam ne dañoo néew doole. waaye nag képp koo xam ne man nga ko, na nga jënd xar mu baax. da ngay dégg ñu wax naa la waroo jënd xarum téeméeri junni, waroo jënd xarum juróom-benn fukki junni, te nit nekk fi nga war koo mën a dimbale. déedéet, booy tabaski mën ngaa jënd xar mu baax tabaskee ko. waaye nañu jàngale ne xar rek nekkul tabaski, bëy manis na koo tabaskee. kon imaam yi nañuy jàngale yu mel noonu, parce que ñoom ay royuwaay lañ. dañ leen a jël teg leen ci bopp diina ji ngir ñuy xool ci ñoom ay éducation yoo xam ne ñun mën nañ cee jaar ngir def ko. waaye man boog tigaguma sama bët benn bis ñëw ma gis benn imaam boo xam ne tey xutba na wax ci tabaski ne bëy mënis na koo tabaskee. ñu dem julli ji ba ñëw, imaam bi daal di wommat bëyam, daal di ñëw taxaw daan ne ko dekk rendi ngir nit ñi mën a roy ci moom. déedéet. kon nag nañu bàyyi xel loolu bu baax te xam ne nañuy jàngale ngir ñi nga xam ne amuñu, ngir ñu mën a roy ci ñun, ngir lépp mën a oyof ci ñoom. ndax tur deret la rek moo ci ëpp tuyaaba. waaye soo ko mënee def ko, soo ko mënut wàcc na la. ñu bari nag dañuy def am njuumte, mooy ci tabaski la nga gis ay ñetti boroom kër daal di cotiser jënd am xar. cotiser jënd am xar, buñ cotiser jënd am xar andi ko ci ëtt bi daal di koy rendi ngir mu nekk seenum tabaski. su boobaa ñooñu amuñu tabaski. tabaski kenn du ko bokk, tabaski kenn du ko cotiser. waaye tabaski kenn mën na koo jënd ci alalam ñëw rendi ko yéene waale ñu ci des ñu am yoolu tabaski. kon ñi nga xam ne dañuy cotiser di jënd tabaski nañuy bàyyi xel ne
tabaski dokkul lu ñuy cotiser loo xam ne la kenn moo koy jënd mën na koo rendi yéene ak njabootam mën na koo rendi yéene ci ku ko neex mën na koo rendi yéene ci jullit yi nga xam ne amoon nañ yéene tabaski te tabaski ñu suñ borom subhanahu wa taala defal leen yoolu tabaski. kon mbokk yi dañu bàyyi xel loolu bu baax a baax kon première tomb bi nga xam ne moom lañ doon waxtaane ci wàllu tabaski mi ngi noonu. danañ dikkaat bu baax ci saxaaba yi ak ñan ñoo doon peese di tabaski ak ñan ñi nga xam ne ñoom la tabaski war ak tabaski ñan ak ñan la wàcc ki leen doon defal seeni waxtaan Sidil Muxtaar Jaañ assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex.